bismillahi barke borom Tuuba sëriñ Mayib radiyallahu anhu nee na bu ñu daan jàng ba wax lu dul noonu ci waxin wi sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu day woo sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiyallahu anhu bu ñëwee ba ñu wax way wa mu jàng ko na mu ware sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu ne dégg ngeen ko noonu nii la am na bis am ñuy nuyoo sëriñ bi ne bismillaahi bañ nuyoo ba noppi am ci ñoom ku wax ne nun kat sunu kilifa danoo waxoon fu nu la jegee nanu la ziyaare sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu ne tubaarkàlla am ku ne ko man de bu ma dundoon ba faatu te gisuma la danaa am lu ma naqari sëriñ bi ne ko kon nun ñii noo la koy gën a am daa di woolu Ibra Buuba radiyallahu anhu mu ñëw sëriñ bi ne ko jàngal ma foofii yaadal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaazal muxaalafati xuz minnil xidam bam jàngee ba àggal sëriñ Tuubaa qaadalahu llahu maxtaara lahu yéem ko ña fa toog itam yéemu sëriñ bi ne boroom yaadal wujudi ak kudul boroom yaadal wujudi mi ngi mel ne dañoo liggéey seenub liggéey ba mu àgg ñu ne yàlla subhaanahu wa taala dañoo bëgg a andi liggéey bi mu ne leen bismillah kudul boroom yaadal wujudi ne jàyyi ab liggéeyam jàyyi mooy andi lu bari kudul boroom yaadal wujudi ne jàyyi ab liggéeyam mu yabal ca ñeenti noon yi mooy bakkan bànneex ak seytaane kenn ku nekk mu ne ko liggéey boobu demal lu cay sa wàll nga fopp ko ku nekk ñëw tibb wàllam kenn ka ñëw góor xeetu tibbin la kenn ka ëmb wàllam kenn ka gàddu wàllam boroom yaadal wujudi ne jàyyi ab liggéeyam mu yebal ñeent noon yooyu ne leen liggéey boobu dem leen ngeen seet ko lu cay seen wàll ngeen fopp ko ba ñu seetee ba àggal kenn ku nekk ñëw ne ko man liggéey booba gisuma ca saa wàll sunu borom ne leen dellu leen te bu leen gàttañlu tàmbalee ko ca bopp ba ca cad la ndeem xaraf la ndeem maska la ndeem shadd la ñu def ko noonu mu leen ko waxee dikk ne ko liggéey boobu lottu nañu ci am ci wàllu mu ne bismillah mu ne ko yaadal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaadal muxaalafati xuz minnil xidam dégg ngeen ko ñu ne ko waaw sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu ne leen da ngeen ko dégg de boroom yaadal wujudi ak kudul boroom yaadal wujudi daa mel ne dañoo liggéey ba noppi kenn ku nekk ne yàlla subhaanahu wa taala dama bëggoon a tàggu mooy defaru ba mel na ab tàgg bay tàgg ci bay tëgg damaa bëggoon a tëgg mooy defaru ba mel na ab tëgg bay tëgg ci làmb ñëw ci yow mu ne bismillah ku dul boroom yaadal wujudi dem fekk ab mbébbu garab la ci garab yi mu dagg ko kel ko mooy dind bant yi soqi ko ba tey yaakaar naa duñ soree jël ab der bu tooy muur ca daal di dagg ab geleñ mooy bant bu ñuy tëggee tàmbalee tëgg fa saasa boroom yaadal wujudi dem ci ak yéer garab la ci garab yi dagg ko kel ko suqi ko yatt ko ba mu xol xoos xëy na lawbe yi xam ko mu jël ab der muur ca teg ko ca naaj wa ba mu rendañ xëy na wuude yi xam ko daal di jël ab geleñ boobee ku ko jox ab ponkal mu tëgg ko ca ndënd boobee na muy def ñu ne ko xumb lool te déttu sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu ne mi ngoog xeebul wenn làmmiñ wu ko laal mu fël la arash sëriñ Tuubaa qaadalahu llahu maxtaara lahu bi mu nekkee sànnoosi am na bis ñuy jàng mawaahibu naafi' ba wax ne laakin unaadi jarbal bilaadi fekk mu nekk ca biir néeg ba daa di ne kullal bilaadi daa di ne kiy jàng ana kan moo ko mën a ti ngoom moo yëkkati am ku ko yëkkati ba mu noppi sëriñ bi ne waaw kay
kuy jàng xasiida noonu lañu ko war a def. am na bis ñuy jàng xasiida am ñuy wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ku ci bàyyiwul ñuy jàng xasiida yi nga ciy saraxal baat léegi ñu saraxal la ca safaan ba muy ñetti yoon. ñetti barab yi ñooyam fu ñuy jànge alquran, fu ñuy jànge samay xasiida, fu ñuy waxtaane saamir, fuñ ko fiy defee yàlla subhanahu wa taala day teew, yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama teew ma teew. mas nañuy jàng xasiida am kuy joxe addiya sëriñ bi àndale ko ci xalimaam ba mu sori mu ne ko dama koo joxe addiya, sëriñ bi sori laat ko ci xalimaam ba ñu jàngee ba noppi sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko moor mii moo doon joxe loolu. sëriñ bi ne ko gis nañu ko, waaye fekk loo xam ne ku la jaayoon yàgg saw askan wa nga bokk wépp ba jug njëg ga fi benn barab du ca jar wenn araf danga war buñ koy wax rek nga déglu. mu ne ko tuub naa ko. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko mën na ko. am na ca taalibe ya waroon a dem France ca xeex ba koo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu déggee muy jàng jaalibatul maraaxib la wax ne bu mu dem, bokkul ci ñi tubaab war a jox ndigal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ku faatu bàyyi fi màndaxe mooy li ñuy natte dees na ko xisaab. ku faatu bàyyi fi màndaxe ak jaalibatul maraaxib dees koo xisaab. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee nañu bu masaa wax sama téere ba nuuru daarayni la ci jublu. bu nee téere ba muy alfulkul mashxuun wala muqaddamatul xidma ci yenn nettali yi. xasiida ak muqaddamatul amdaax sëriñ bi naru ko woon a génne, waaye dafa am lu mu doon binduloo sëriñ Muusa Alima wanaale ko dal ne ko moom nag dafa warut a génn, waaye téye ko xool ko fii ngoon ba ngoon jotee. ba mu ko andee sëriñ bi laaj ko lu mu ci jot a mokkal mu ne ko fukki buntu ak ñett. mu ne ko kon de faat na. lii mooy gàttalu nettali bi, bari na lool nag ay wuute ci nettali bi. sëriñ bi nee na mawaahibun naafi' fu ñu koy yàqe kenn fa yàqoo. mas nañuy jàng Barzanji sëriñ bi génn ne jazbu mawaahibu muqaddimaat limaahin bashirin doy nañu sëkk. am na ku mas di jàng jaalibatul maraaxib ci buntu sëriñ bi fukki yoon ak ñaar. ba mu àggalee sëriñ bi génn ne ko yow jàmbaar nga di. mu ne mes ba tey jii kenn xamul fu mu ne. sëriñ bi nee na xasiidak minal lawxil mahfuuz ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci Munkar ak Nakiir. sëriñ bi nee na xasiidak jaawatullaahi ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. sëriñ bi nee na jazbu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la cëppil àjjana. sëriñ bi nee na xasiida yi bu doonoon am picc jàngkat yi ñooy laafi déglukat yi ñooy donqay. sëriñ bi daana warul ku mokkal bismillaahi fi nii aw fas ak ñaar fukk ak juróom-ñett ak àjjana. sëriñ bi nee na yaafar bu mësta jaamu yàlla bu faatoo nga bëggal ko àjjana jàngal ko muqaddamaatu am daahi ba ca yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zana i dérul sax ngay àggale. sëriñ bi nee na li ma leen di defal duma ko def ci alquran duma ko def ci werd, ci sama xasiide yi laa koy def. sëriñ bi nee na bis taalibe yi ku ne na ma andil xasiida gam yor te bu kenn andi xasiida gum moomul. bañ ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasiida yi di mujj ak yéen. daldi ne ku faatu ci yéen bañ koy waajal mboolem xasiida gum amoon di ko fonk
wala mu mokkal ko ci dënnam day soppiku jëmm ju rafet mel na mbokkam buñ demee ba yor ko ci bàmmeelam ñu nekk fa ak moom di ko wéttali di ko leeral bam dekki